Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Mouhamadou Mouhamed Ndiaye gannaaw bu mu defee revue de presse di wax soble bi ak pombiteer bi dañoo yokku tabaski bi nar na metti ci borom kër yi ndax soble yokku na ak pombiteer te lu muy wax dara du ci dëgg lépp ay manipulation la. ñii nga xam ne nii ñooy patriotes yi génnee nañ ay vidéo di wane ne soble bi bëri na ci réew bi. pombiteer bëri na ci réew bi te dara yokku ci ndax ñoom depuis bi nga xamee ne nii nguuru président Diomaye Faye fallu na ba léegi ñoom ay manipulation yu metti lañ nekkee bu ñu déggee Alaaji Assane nekk ci wet gi di yàq lu mel ni xamee nguur gi ñoom moom tamit mu nekk fa la ne di def ay révélation wala di classe ñi nga xam ne nii mooy nguuru président Bassirou Diomaye Faye mais maa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ngeen jëf tabaski gu nar a taq suuf l'observateur njoxtu na ko ren ci réew mi ubbil yéenekaay bi yi ñuy soxla ci tabaski gi ñaara nga ca yoo xam ne seenu njëg tàmbali naa yokk mu di soble si ak pombiteer gi lii di soble si yéenekaay bi nee nañu saako bi mën naa dem ba yegg ci 7500 maanaam junni ak juróomi téeméer pombiteer bi saako bi mën naa dem bay jar ñaari junni ak ñaari téeméer di 12500 la 7500 maanaam junni ak juróomi téeméer pombiteer bi saako bi mën naa dem bay jar ñaari junni ak ñaari téeméer di 12500 leneen li l'observateur gis ci marché bi mooy pombiteer bi moom tàmbali naa ñàkk doonte sax jaaykat yi mu waxtaanal ca marché raw ga ca Ndar ñoo ngi dalal xelu askan wi keneen ki wax li dalaloon xel ci l'observateur mooy Babacar Sembène directeur de l'exploitation ci agence de régulation des marchés donte mi ngi wax ne boo demee ci ñaay bi njëgi ñoom tàmbali nañoo yokk nga dem ci fu ci mel ne ca Kayar ak ca Nooto pombiteer amatu fa terewul Babacar Sembène nee na consommateurs yi nañu dalal seenum xel ndax li ñuy soxla ci pombiteer soxla ko ci soble ci tabaski gi danañu ko am ba mu doy sëkk tey danañu fexe ba yëf yi woyof ci ñoom courant woyofal bi ak njëgam yokkati na journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk yéenekaay bi boole ko ki firnde yuy dëggal ak dëgëral xibaar bi mu joxe Vox Populi xëy jox kàddu gi Abdoulaye Ly directeur exécutif bu club des investisseurs du Sénégal ministre bi ñu denk pétrole ak mine moom lay waxal ba di ko fàttali xaalis bu bari bi ñu yoreel secteur privé bi ci réew mi nee na ko secteur privé national bi bu weesoo ñàkk taxaw gi leen état bu Sénégal ñàkk taxaw da cee teg tooñ leen ci boor yu bari boole ceeg bor bu bari bu mu leen amal ne boo jëlee secteur BTP bi rek li leen état bi amel ci arrière de paiement Abdoulaye Ly nee na toll na ci ñetti téeméeri milliards. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Mouhamadou Mouhamed Ndiaye di Ndiaye soble yëkkati na ko ñu dem seetaan vidéo bi nga xam ne nii patriotes yi ñu ngi koy def di wane soble bi nu mu bëree ci marché bi te seeraay bi nga xam ne nii Mouhamadou Mouhamed Ndiaye wax na ko dara du ci dëgg ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat. Mamadou Mouhamed Ndiaye kaay fii ma wan Mamadou Mouhamed Ndiaye Mamadou Mouhamed Ndiaye boobu la fekk soble ngi nii soble ngi nii soble ngi nii Mamadou Mouhamed Ndiaye yaa mën a fekk Mamadou Mouhamed Ndiaye lii du soble Mamadou Mouhamed Ndiaye lii du soble stop ko ñu dem ma wala benn baax Ndiaye yaa mën a du lii du soble Mamadou Mouhamed Ndiaye lii du soble Mamadou Mouhamed Ndiaye yaa na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo gis nañ ne soble manqué wul soble am na tabaski bi dina neex prix yi yokkuwul dara yokkuwul ñoom nag dañoo doon ay nit yi nga xam ne nii ay manipulateurs yu bon lañ te képp ki nga xam ne nii jël nga sa kàddu di défendre nguur gi nga xam ne nii mooy nguur président Bassirou Diomaye Faye dañ lay jël écarté la kaa si daat cuun fii la ñu fekk gis nañ Alaaji Assane nu mu ko def ko mise en pied ndax lan dafa génn di ko corriger ndax ñoom nag dañoo doon ay nit yoo xam ne nii li ko dalee seen patron muy Youssou Ndour gis nañ ànd gi nga xam ne nii doon na ko àndal kii di Macky Sall ñu doon ay nit yi nga xam ne nii nag ñoom Macky Sall ñàkk na nguur gi rek ñoom léegi nee nañ ay opposant la ñuy doon jël seen bopp jël seen rajo bi bëgg ko def rajo opposition bi di yàq lu mel ni xamee kii di président Bassirou Diomaye Faye naan dund bi dafa seer lii yokku na lii yokkul te lépp ay feni kase la soble am na ci réew bi tabaski bi dara yokkuwul woyofal bi nga xam ne nii ñu ngi wax na ne yokku na dara yokkuwul ñoom nag dañoo bëgg di manipuler askanu Sénégal te loolu noonu du fi jàllee Ndiaye soble
tëjal sa làmmiñ yamal ci journaliste nga def sa journal di wax sa revue de presse nu mu jaaree yoon mais pas di manipuler askan bi te bu ñu la joxee ay information na nga vérifier information yi ba xam information yu wóor la balaa ngaa yëkkati sa kàddu di ko wax di ko jëmale ci askan bi di ko déglu foog na li ngay wax dëgg la. ñun nag nguuru président Bassirou Diomaye Faye lépp li nga xam ne nii yéen seen manipulation yi ngeen xam ne nii yéen a ngi koy def bëgg ko jëmale ci askan bi bëgg a manipuler askan bi dafa yeewu kii di président Bassirou Diomaye Faye jubal jubanti la woote. la wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du romb nopp. te lépp li nga xam ne nii mu ngi xew ci réew bi président Bassirou Diomaye Faye daf koy teg ci pénc bi sénégalais yépp gis ko bépp bu mu faloo ba léegi dara yokkoo gu fi soble am na ak gouvernement bi mu ngi liggéey bu baax a baax gis ngeen patriote vidéo yi leen wane bàyyi leen seen manipulation yi ngeen nekkee ngeen doon ay vrai journaliste topp ngeen nguuru Macky Sall ba nguuru Macky Sall daanu ngeen jël nag bëgg a doon ay opposition pas ngeen doon ay journaliste mais doon ay opposition à travers seen rajo à travers seen site internet ngeen bëgg ci jaare di manipuler sénégalais yi mais sénégalais yi dañoo yeewu sénégalais yi kenn mënu leen manipuler. la wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du romb nopp. sama gars yi ñu dem seetaan vidéo bi nga xam ne nii imam bi andi na ci ay leeral jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne nii xalifa général des Niassènes yëkkati na ko di soutenir kii di Bah Diakhaté ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat. am na ci ñuy xoggaliku di jaay ay basin jasneer yoo xamante ni tey jii bu rombee ginaar rendi ko wala bu rombee poosu Moustapha xotti ko. ma bëgg nga taxaw fa rapidement ñu génn foofu muy li tax ma interpellé la ci yow sax muy sortie bi nga xam ne le xalif général des Niassènes def na ko muy Cheikh Maye Niass jëmale nag ci ay ñaan ci ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté mu jur polémique en tant que imam lan lañ wax ci ñaanal sa borom jullit bu nekk xam. loolu gëstu naa ko mais le xalif am na plein droit ñaanal ko. mais am na polémique nag. gars yi nee nañ daa faral déedéet ñi ciy polémique. dañuy moom man dégg naa kàddu gi nee na Bah sama xarit. bon après tout nag am na ñoo xamante ni wax nañ ma beneen version ni doomam moom moo ko puus xibaar boobu pour mu wax ci. mais xamu ko woon te bëggu cee wax. bon mais doomam moo ko puus bon nekk na loo xamante ni daal c'est compliqué. mais lan la l'islam wax ci ñaanal sa moromu jullit bu nekk ci xat-xat. waaw yonent bi dafa ni kooku moom hadis la yonent bi indi. undur axaaka zaliman aw mazluman. xool dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ko. waaye nag tuuma nag dafa garaaw trop. tuuma. surtout tuumaal nit loo xamante ni sariya daf la ciy duma. mais kooku dañuy seet ndax sariya da lay baal d'abord wala déet. balaa ñuy seet nit kooku dana la baal wala déet mooy li may faral di wax rek da nga tooñ Zeynab ngeen dem ci yoon Zeynab baal la. mais yoon danaan damay def sama liggéey. nit nga accuser ko njaalokat. te ku njaaloo dañ la war a dóor téeméeri yar. bu àndeek ya nga xamante ni moom la war a ànd beneen bi ci des nit nga accuser ko ak ngóor jigéen. nga xamante ni ñoom li ca yàlla wax mbugal mi jéggi na dayoo. nit nga wëlbati ko accuser ko comme sàcc. mais yi Bah Diakhaté dajale dafa bëri. kon polémique bi juddu ci kàddu yi xalif bi yëkkati. moom am na ci sens wala man de personnellement. nan nga ko jàngatee yow moom moo xam. lu tax mu ne damay ñaanal Bah wala boog Bah Diakhaté sama xarit la maa ngi koy ñaanal yàlla. mën na tënku ci xadiisu yonent bi. kooku moom la concerné waaye man personnellement. à ma place man su ma nekkoon place am du ma sax prononcé wu ci affaire naa ko ñaanal wala du ma ko ñaanal bu ma xamee ni parce que gis nga nabu. waaw dañ ni la alquran daf la wax ni in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu. nuñ koy tuddee ti saa. alquran daf ni buñ la indilee xibaar. wala kàccoor. faasiq sax bëgguma ko utiliser en tant que fi may waxee bëgguma ko utiliser faasiq mais dama bëgg a wax d'une manière générale ni bu ñu la indilee information yow mii kilifa gëstul information ba lan la dañ ni la gëstu ko in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu gëstu ko ba xam lan la waaw boo ko gëstoo ba xam ni kii dafa jéggi sax tooñ du ëpp tooñ mais nañu corriger tooñ nga bu ñu paree. est-ce que tamit nag staff saa sax laa ci laaj une minute. est-ce que tamit staffu xalif yi duñ leen duñ. dëgg du romb nopp. la wala amul. waaw loolu dafa leer. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii imam bi yëkkati na ko andi ci ay leeral ci li jëm ci soutenir bi nga xam ne nii
kii di xalifa général des Niassène yëkkati na kàddu yooyu noonu di ñaanal ki nga xam ne ni mooy Bah Diakhaté. foofu la ñuy jaaree jeexal vidéo bi di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.